weex bi Bébé Fass ngemb bu xonq bi écurie Fass écurie Thiaroye-sur-Mer ba tey yëngu ci luttetv.com di nuyu fépp bépp doomu sénégalais foo mën a nekk ci àddina bi Côte d'Ivoire Mali Sénégal Gambia Ghana Cameroun Togo États-Unis Brésil Argentine Italie France ba Canada duñ fàtte kenn parce que ñëpp a ñuy suivre moo tax ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ne site bi lamb rek a ko tax a jóg waaw ñu xeex nañu léegi ñoom ñaar waaw xeex nañu ñoom ñaar door mu daanu dina ci am de sëkkatal na ko de neex yaayam mii day xeex de waaye Bébé Fass mu ngi ko bëgg a door caxabal mu bañ caxabal la ko bëggoon a door mu génn caxabal ba neex yaayam moo bëggoon a caxabal Bébé Fass bañ waaw ndeysaan xale yi seen lamb day metti dañuy bëgg a génn moo tax kenn du may sa morom dara kenn du maye dara waaw bëre rek waaw mu ngi koy songule Bébé Fass dañ koy songule waaye bañ na waaw ñaari loxo ci ngemb mu songule moom Bébé Fass ndeysaan sa waay daal di bañ hop mu ngi ko bëgg a kot xëcaat na ko mu ñëw ba tey Bébé Fass génne na ko waaw toog na ñu ngi koy joxi ndox waa Lamine man de waaru naa tey mbër mu son neex yaayam moog Bébé Fass arbitre yaa ngi koy laaj neex yaayam ne Kabila da ko bëgg a bët ngooñal bañ ndengeñ kot na ko Kabila daan na ngooñal fay da koo galgal daan na ko jël bu gaaw ak Bébé Ngaay nekk Bac Seras ñoom ñaar nag ku ne ngemb bu weex nga yor taalibe moo sànni noonu taalibe moo sut waaw Bébé Ngaay door na Bébé Ngaay rek mayut taalibe jàmm Bébé Ngaay ngi bëgg a woon taalibe boppam arbitre soufflé rek Bébé Ngaay dem ci kawam ak i korosé la ilaha illallah bii combat nar ta yàgg de daa mel ni Bébé Ngaay ak taalibe mi Bébé Ngaay taalibe ñu ngay xeex de lay jàppantay xeex taalibe Lansar Bébé Ngaay Bac Seras wax ndeysaan ñetteelu combat de la soirée journée Sam Production waa taalibe teg na benn tànk ba ca suuf sanu ba jóg yëkkati na ko waaw Bébé Ngaay moo ñu wan ginnaaw noonu jógaat na hop waaw ñii moom dañoo bëgg a wane seen bopp arbitre àtte na de am na lu am de arbitre àtte na am ba tey ñu continuer rek arbitre soufflé waat na taalibe ak Boy Ngaay taalibe Lansar xeex rek la day xool di dóor waaw day xool di dóor de taalibe mii mën ta xeex man Lamine Seck waaru naa tey waa taalibe féete sunu càmmoñ waa Bébé Ngaay moo gàtt Bébé Ngaay mooy dóor rek Bébé Ngaay daal mayut taalibe jàmm waa taalibe daa bëgg a bëtt waaye loolu mën ta sotti de lu ne ñoom wop taalibe daan na ko jël bu rëy sax la ilaha illallah taalibe Bac Seras daan na kii nga xam ne moom mooy hop Lamine Fall Thiaroye-sur-Mer Boy Saloum Grand Yoff Molo waaw Boy Saloum moo yor ngemb bu weex bi Badou Fall moo ñu wan ginnaaw noonu moo yor ngemb bu Lagos bi ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Badou Fall moo takk téere yu bari moo ñu wan ginnaaw noonu ñoom Coly Faye numéro 2 ñoo ko andi waaw kële nag Ndandi Fall ñu fàtte moom mooy 5e combat de la soirée waa ndeysaan sànq léegi combat bi fi jaar sànq ndeysaan Caatu Fora ndeysaan moo fi daan léegi nëb Brock Énergie waa nday Badou Fall door na ko la ilaha illallah Badou Fall door na Boy Saloum mais Boy Saloum war na ko ndombo Boy Saloum daan na Badou Fall la ilaha illallah jël na ko am daan ko jël bu rëy écurie Lansar nëpp Brock Énergie nëpp Caatu Fora jël na tànk ba Caatu Fora jël na tànku nëpp Caatu Fora nëpp door na Caatu Fora nëpp ak Caatu Fora Lamine Seck la ilaha illallah nëpp mi kat naka seen lay nëpp ak Caatu Fora
Caatu Fora war na nëb ndombo Caatu Fora daan na nëb Caatu Fora daan Requin moom moo ñu féete suñu droite waaw am na lu muy lu baar bi di nit loo ca loxo ba moom Requin Grand mbooloo la nekk Boy Ndondol nekk écurie Lamsar abi soufflé na diggante Requin ak Boy Ndondol waa juróom-benneelu waa pop Requin ngi dóor Requin ngi xeex ak Boy Ndondol dóor mu daanu dina am fii de laa ilaha illallah waa Requin mi lu ko dal yéen laa ilaha illallah waa yéen lii lan la nag waa Lamine Tito e bi yoon daa dóor benn cross droit rek Boy Ndondol daw jàppante ba ci suuf sëg di seet fooy jaar ba daan lamba metti waay Boy Ndondol doon na ko jël woo pop Requin daan na Boy Ndondol dafa daw di ko jël Boy Ndondol këpp ko wër ko ndombo kon Requin mu Grand Yoff Mbollo daan na ñaari ndam pour Grand Yoff Mbollo tey ci sam xewle say nawle xale yi ñëpp ay géwél lañu dama ne xale Albarka ak Albarka da ko ndengeeñ ba pare di wër ak moom ndengeeñ ba sax Albarka ak Bulal ñaari mbéy loola ngay dal Bulal ngay fayu de waa door fayu waaw te coupe d'or amoon na fayoo ko tas ñaari xale ku daan déclenché Lamine Seck ñaar ñooñ ku daan déclenché ñaar ñi ndeysaan waaw ma ci nuyu Marème Ball di supporteru Albarka bu mag waaye Soro Malick di supporteru pop bu laalan ko bëgg a biit bu laal la ilaha illallah bu laal daan na Albarka jël bu rëy dafa ngay la dëgër dellu si na Tapha Gueye Lac de Guiers dellu si na baax a baax di la sant di la gërëm parce que ba nga ñëwee école Médine am na lu ma la wax ne naa ko moom dafa réer mbir waaye wax naa ko sunu combat si bëre lay jeexee du jeexe si dóor waaw parce que maanaam man moom ku xam Bour Sine yàgg contact ak Bour Sine xam ne maanaam man bëre rek laay def yàlla dogal na nag yàlla dogal na doon naa fi ay nit ñu daanu loolu yàlla ko dogal. mais lan moo tax Bour Sine pànk ci bëre ci xeex. non garaawut samay grand rek laay déglu lu ñu ma wax rek loolu laay def. mais waa ji noo bëree ak moom. non waa ji ba tey xaw ma sax li ba bëree ak moom. non xam nga ni nga bëree ak moom wax ñu ni nga bëree ak moom Bour. wóor na yàlla mënu ma laa. mais crosse droite bi nag yow chaque jour yaa ngi appel gauche jékki rek droite bi dal. non loolu la yàlla dogal. waaw samay grand laa nekkal rek ñu may tete. ana Mbaye Diouf. maa ngi sant laat sama doomu ndey bu baax a baax a baax. son na si. aw ma fayam daal booy bi barke alxuraanu karim ma gis taxaw ñoom Ndiak Sarr Bada Jon gaa yëpp. Sarr Bada Jon ñoom ñëpp dañuy son si man chaque jour Ndiak ginaar la may jëndal may reer. maam Góor Sam sama gaay barke alxuraanu karim chaque jour ginaar laay. léegi ku des Bour. yàlla baax na. dugg nga géej waay grand yi rek garaawul jàgg naa faa dugg. non wax ñu ku des. non bàyyil mu set. doo ñu wax ku des. non suukar saa ngi nii de gis nga.